asalaamaaleykum mbokki Sénégal Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag maa ngi fii ci yoon wi jëm toolu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji doomi Cheikh Seydi Aboubacar si sëtub Cheikh Seydi El Hadji Malick bi mbokk yi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV lépp lu kër Cheikh Seydi El Hadji Malick am dinaa leen ko wan maa ngi fii ci yoonu sanc piir wi jëm fan ci toolu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi teg leen foofu seen baaram ñu àgg ci tool ya ma wan leen li nga xamante ni moo fa xew mbokk yi tool yaa ngi noonu tooli Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu agsi nañ ci tool yi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi gis ngeen mbokki taalibe yi ni ñu ñëwee fi nga xamante ni mooy toolu borom daara ji mbokk yi lépp lu ci waay def ñax gu ci waay buddi dina soppiku xéewal tuuru ci sa kaw mbokk yi ak sa njaboot defar sa doom defar sa sët mbokk yi gis nga ko ñu ngi noonu agsi nañ foofu tool yi nga xamante ni mooy ka ni ñuy def nag mooy dugg ci biir wan leen li nga xamante ni mooy waar wi mbokki àddina Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi ñoo ngi fii ci toolu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji mbokk yi ñoo ngi fii ci toolu Seydi Mouhamadou Mansour doomi Cheikh Seydi Aboubacar si ji mbokk yi ñoo ngi fii ci sëtub Cheikh Seydi El Hadji Malick mbokk yi ñax goo ci buddi mu soppi ko xéewal dugg ci sa deret defar sa doom defar sa sët mbokk yi gis ngeen jàmbaari fakk tëdd yaa ngi nii jàmbaari Seydi El Hadji Malick yaa ngi nii mbokk yi fii ci toolu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi gis ngeen ñoo ngi fii ci toolu Serigne Mansour borom daara ji mi nga xamante ni képp ko am xam-xam ci àddina bi Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji bu la jàngalul kala jàngal moo la ko jàngal mbokk yi gis ngeen ko ñoo ngi foofu nag jàmbaar yaa ngi nii mbokk yi jàmbaari Seydi El Hadji Malick yaa ngi nii mbokk yi gis ngeen leen yore gopp yi amul tay amul bàyyi ngir jëmmi Seydi El Hadji Malick mbokk yi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi gis ngeen ñoo ngi foofu ci tool bi tooli Serigne Mansour yaa ngi noonu mbokk yi lu ci waay def sa bopp nga ko defal mbokk yi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi gis ngeen ko ñu ngi noonu jàmbaar yaa ngi noonu yore gopp yi amul mag amul xale amul góor amul jigéen barke yonent bi mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV gaa yaa ngi noonu jàmbaar yi fëkk dëdd yaa ngi noonu gaa yaa ngi noonu mbokk yi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV jóge Tiwaawan ñëw fii tey ci toolu Serigne Mansour bi mbokk yi ngeen gis détermination bi taalibe yi am mbokk yi lan moo ko waral bëgg Seydi El Hadji Malick loolu wala bëgg bàyyam ba Cheikh Seydi Aboubacar si mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu gaa yaa ngi noonu jàmbaari fëkk tëdd yaa ngi noonu mbokk yi gis nga ko mu ngi noonu jàmbaar yaa ngi noonu mbokk yi gis nga ko jàmbaar yaa ngi noonu mbokk yi gis nga ko Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu topp nu rek mbokk yi topp nu rek mbokk yi topp nu rek Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV lu Seydi El Hadji Malick am ci àddina ñu wan leen ko ndax njàmbaari Seydi El Hadji Malick ak doomam yu tedd yooyu Cheikh Seydi Aboubacar si Seydi Mouhamadou Mansour borom ñaari kaala yi mbokk yi ñoo ngi fii ci toolu Serigne Mansour bi mbokk yi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV jàmbaar yi fakk tëdd yaa ngi noonu mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi jàmbaar yaa ngi noonu ci biir waar wi jàmbaar yi fakk tëdd yaa ngi noonu gaay jàmbaar yi fakk tëdd yaa ngi noonu gaay jàmbaar yi Mame Alxaaji Malick yaa ngi nii mbokk yi jàmbaari Serigne Babacar Sy yaa ngi nii jàmbaari Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi waar waa ngi noonu mbokk yi gis ngeen ko mbokk yi gis ngeen ko gaa yaa ngi noonu jàmbaar yaa ngi noonu gaay jàmbaar yaa ngi noonu gaay Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV yaa jëfatee sama gaay jàmbaari fëkk tëdd yaa ngi noonu jërë ngeen jëf mbokk yi jërë ngeen jëf waaw góor waay waaw góor waay waaw góor waay waaw góor waay jërë ngeen jëf non heure bi moom aayuma ci heure bi aayuma ci gars yi heure bi aayuma ci mën naa dajale waaye mënu maa bay mën naa dajale waaye mënu maa bay gars yi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu amul xale amul mag paayeeg xale yeeg ñëpp ci liggéey bi ngir jëmmi Seydi Mouhamadou Mansour borom daara mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu lu ci waay def sa bopp nga ko defal lu ci waay def sa bopp nga ko defal Serigne Mansour moom lu ko waay lebal mu fay la ko mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu gaa yaa ngi noonu jàmbaar yaa ngi noonu gaa yaa ngi noonu ci dajale bi gaa yaa ngi noonu ci dajale bi ci toolu Serigne Mansour bi gaa yaa ngi noonu ci dajale bi ci toolu Serigne Mansour bi gaa yaa ngi noonu ci dajale bi toolu Serigne Mansour bi mbokk yi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi gis ngeen ko gaa yaa ngi noonu gaa yaa ngi noonu gaa yaa ngi noonu champion yaa ngi noonu duñu tay duñu daw mbokk yi barke yonent bi soldaar yi mbay yaa ngi noonu jërë ngeen jëf mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu jàmbaari Serigne Mansour yaa ngi noonu jàmbaari Seydi El Hadji Malick yaa ngi noonu mbokk yi Alxaaji Mbégi Diop ak mbay sama xarit maa ngi lay ziar yaa ngi ko am jàmbaar yaa ngi noonu
may benn mbuus ndox ma naan soxna si dama sonn bayuma waaye coono bi dama wax muy bëgg a dee mbokk yi gis ngeen ko gaa yaa ngi noonu jàmbaar yaa ngi noonu ci biir tool bi Alxaaji Mbégue Diop ak Mame Ndokh TV tey ñoo leen ñëwal fii ci toolu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi mbokk yi gis ngeen ko li waral ñu ñëw fii nag mooy yéen ñi nga xamante ne da ngeen naan ñëw ci tool bi te nekk Amérique wala ngeen nekk France wala ngeen nekk États-Unis te mënoo leen ñëw bëgg ngeen barkeelu ci ñaan ci seen soxla ndax Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji moo fi ne mbokk yi gis ngeen ko Seydi Hadji Malick boobu boo mënee ñëw bëggee ñëw te mënoo ñëw defal sa yéene ci tool bi yàlla faj say aajo waxuma la nag ñi nekk ñoo nekk ci tool bi mbokk yi Alxaaji Mbégue Diop ak Mame Ndokh TV gaa yaa ngi noonu Alxaaji Mbégue Diop ak Mame Ndokh TV Alxaaji Mbégue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi jàmbaar yi fëkk tëdd yaa ngi nii Seydi Hadji Malick yaa ngi noonu mbokk yi gaa yaa ngi noonu taalibe Seydi Hadji Malick yaa ngi noonu mbokk yi lu Seydi Hadji Malick amati ci àddina dinañ ko génne wan leen ko mbokk yi Alxaaji Mbégue Diop ak Mame Ndokh TV jàmbaar yi fëkk tëdd yaa ngi noonu xoolal ma sama góor gi xoolal ma sama góor gi jërëjëf waay waaw noo nekk nii de jërëjëf góor gi jërëjëf gaa ñu ngi leen di bëggee ñu ngi leen di bëggee bu baax yaa jëfate sama góor gi ñu ngi lay siyaar bu baax waaw sëñ bi la wax ci tool yi tool yi xanaa kontaan rek ah di fekkee déwén am ba mu ñëw nga fekkee déwén amiin yaa rabbal tool bii waaw bu ñëw fekkee déwén ak jàmm amiin incha allah jërëjëf papa jërëjëf boo ñëw dafa dooli gisul jërëjëf papa da lay dooli kattan waaw waaw jërëjëf papa jërëjëf jërëjëf dama jël ordonnance nga ni leen dama jël ordonnance ñëw ci tool bi mooy sa ordonnance waaw waaw allahu akbar